رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk auditeurs yi Nasrul TV ñoo ngi leen di nuyuwaat fii ci Nasrul TV seen mbokkum taalibe Serigne Djibril Mbengue ginnaaw bu sante borom bi tabaraka wa taala di ubbi suñu kàddu ki turam di julli ci Moustapha xayru xalqullahi di ñaan yàlla dolli ko xéewal ak mucc di sant Cheikhul Khadim te di ko sant yàlla ñoo ngi leen di nuyu fii fas yéene dolli waxtaan rek ci ki nga xam ne waxtaane ko mooy waxtaane lépp lu baax muy Serigne Touba Khadimu Rasul te it xamoon ngeen ne ma ngi feeñ ama shara di gàddaay gi tegee junni at ak ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk dundandoo na ak sëñ Mor Anta Sali fanweeri at moom sëñ Touba sëñ Basiru nee na yoo xam ne mësta jéem a taxawal dara ki dundug baayam qad wulida al-qadiimu man qad shara'a shari'atul muxtaari ama shara'a googu mu feeñ fanweeri at yooyu bi matee téeméerum ñeenteel ba nga xam ne ki yàlla yónni woon ci nun rahmatan lil aalamiina te muy yërmande bindeef yëpp gisoon mujj jamono lëndëmaayam ba ay rangooñam dal ci dënnam ba yàlla dikku Serigne Touba gi nga xam ne dana ko def muy kéemaanu yàlla boo xam ne dana jël mbootam moom yàlla ak rasulullahi wàcce ko fi ngir xettali si xeetu rasulullahi yi nga xam ne ñooy fekkee jamono ju lëndëm jooju nag mu dikkee bi ko yàlla nangulee mu xam ne moom rasulullahi ne jamono la boo xam ne jamono bu gën ki jamono lay doon xam ngeen ni daa waxoon ne addiinu bada xariban parce que yahudu xariban fa tuuba lil qurabaa yi diine day man Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci tumuranke laa ko fekkoon waaye dana tumuranke waat ba yeggaat fa mu ne woon waaye bu boobaa ka daan jëloo aras di jiite fajar waa njaareem muy borom Tuuba mooy tumuranke ba delloo si waat lépp lu yàqu woon ci sama diine ji dana ko defaraat kooku waxoon loolu di xayru xalqullaahi moonu digoon dikku Serigne Touba beneen Touba li man badaqa mi atar rabiata baxdal alfi téeméerum ñeenteel boobee Serigne Touba taxaw woote ca Mbàkke Kajoor ki ndigal leen yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama muy junj ba Rasulullaay junjoon te Madinatu Munawwara moo tax sëñ Musaa Ka ne ngeen ban yanoon xutbu ya ak labdaal ya te attanuñ ko moo ko fa raw gaaya da ngeen di wëy te tawatul balaaya sootul axwaal lool am ci laaya Touba li man balaxa moo di yen bax loolu sëñ Musaa Ka nee na jamono jooju nga xam ne fóotkat bu sawar bu am bari saabu rek ma mën a xettali si jamono ndax lëndëmaay ak tilimaay jamono bu fekk ko muy jàngale te daare way juróom bu tedd wa Seex Mor sëñ Mor Anta Sali mu ne ko moom xayru xalqullaahi rabbi asaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi bu leen yar kim njàng de yar leen ci yitte àndal ak ñoom asaabaka mooy ànd ak ñoom jiiteeg ñoom yóbbu leen comme leen bëgg a yóbbu te bañ leen teg ay téere muy tegtal rek man nga leen tegtal ba noppi ñu jëfe mën nanoo bañ a jëfe kon nga xam ne kooku loolu mu woote ki ndigalal xayru xalqullaahi jamono yooyu ko yonent bi dikkee ki ndigalal yàlla mu waxaat amara ni rabbi bi an usawi habbi anni malaasun wa himman wa abdu maftahu man araada xayra fikkitee daare ni fa leerus bii mu ne yàlla digal na ma réclamé ca kaw yaatal sama kaddu gi woote xam le ne man mii maay muccukaayu jamono ji maay seen rawukaay yéen ñi aju ci man sax bu du woon aju ci man ngeen aju ci man la daxalu naara wala muddatan da ngeen ñam sa war a doon tab diir la moo tax mu ne woon képp koo xamante ni kon xam nga ne woote jëme ci yàlla day bari na yomb na waaye wa daahi ilallaahi bi isnihi wa siraajan muniiran ja yàlla waxoon kii ndigalal sëriñ yàlla jooju Serigne Touba wootee moo tax képp ku wuyu si rek war ngaa dalal sa xel bu baax moo tax daana wax ne woote naa wàcc naa
yéen ñi wuy si wàcc ngeen maa des man Sëriñ Tuubaa te kooko de lépp lu mu des xelum doomu aadama war na caa rafet njort muy koo xam ne woote gi mu woote ak wuute gi mu wuuteeg ñi fi doon woote ginnaaw yonent bi kenn ku ne la nga woote da nga ko askanal si sa bopp waaye xam ngeen ne Cheikh Ahmadou Tidiane di wax Tidiane ya Cheikh Abdou Khadir Jeylaani noonu wax Xaadir ya Abul Hasan Zazi wax Saasali ñoom ñëpp kenn ku ne waaye ba mu ñëwee ne muridullahi moo lay xamal ne delloo ga mu delloo buum ca boy ba fa ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tegoon rek mu tegaat ko fa te blaat ne nee na wootewul ab tarixa yoon wa rasulullahi jaaroon jaarale ko saxaabaam ya moo demoon ba raaf xaw a mel ne daa sax ay ñax ki garab sax ki lu bari mu dindi ko buub ko ba mu set wicc ni yoon waa ngi ku bëgg a dem ne ñëw nu dem kon kooku nga xam ne daa woote ki ndigalal suñu borom feeñ fi ama saran di Cheikhuna Ahmadou Khadim dig bu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dige woon noo ngi ñaan yàlla yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha lool te wéral ko moom mi ko fi nekkal waaye xam ngeen ne kooku day wootewul jëme ci mbakk yi wala bambi yu daa wax ne ay na muridullahi minallahi ilallahi maa ngi jóge ci yàlla jëm ci yàlla ana muridullahi te alxuraan nga ñuy jàngal ne wa man ahsanu qawlan mimman daa ilallahi wa amila salihan wa qaala innani minal muslimin alxuraan ba sunu borom a ngi wax ne kan moo gën a mën a rafet wax ki nga xam ne daa woote jëme nit ñi ci yàlla tey jëf-jëf yëwu wax ne inni saalihu wax amila saalihan wa qaala innani minal muslimina man day sama lépp jox naa ko yàlla ana ko bëgg a dem ci yàlla na ñëw jébbal ma boppam ak léppam ñu ànd defal leen ko ci yàlla ba na am ci ngërëmal sunu borom tabaraka wa taala muy koo xam ne xam-xam bu réy boobu mu wootee woon moom rek laay fàttali saa su ne mbindeef yi ak wooteem bii nga xam ne képp ku ko fekkee te def boppam ku way ba duy si wut Samba Diarra Mbaye def ne wax ne fekke ju mel ne wuute mooy fekke jamonoy ngir te sooy neen du def loolu xoole nem looy di rëccu tey màttum tuñam ki nga xam ne keroog bi wa axirina minhum la maa yalhaqu si suur ak kim saalika fadlullahi yuutihi man yashaau wallaahu zul fadlil azim wàccee ci rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama benn ahraab yi daa toog wetam nag man humul axirina way mujj yi yàlla yellal ngëneel yi ñan la mu jàpp ci loxob Salman Faris ne ko rajul min haulaay góor yàlla gu ñuul gu mel nii day dikki jamono waaye bu dikkee dana jëriñ sama xeet bi na fanaas yi man njëriñ lu rëy te du jàppandi ci kenn ku fekkul jamonoom la nga xam ne ña fekke jamonoom daanu ko am ci yàlla moo tax muy wax moom Serigne Touba ne yéen day ëpp leen yeesu leen te gimiñ jàpp leen man ne ko bu nu ëppoon nu ñuy mel mu ne ko da ngeen di ñëw ba dem may doog a dikk bu ñu yeesoo nag mu ne damay dikk ba dem ngeen doog a dikk bu lu gimiñ jàppoon mu ne da ngeen di fekk sama jamono ba noppi weddi ma kii nga xam ne mooy waa kaw ak waa suuf yëpp a doon ñaan fekk si day wax ne yan qaadu li mu waalaati uqalaa wa saalihiina wa yaxbitum anbiyaa wa shuhadaa yawma alqiyaam bi makaanatihim min allahi azza wa jalla nee na bu dikkee jamono saalihiina yi da ko yàllay booleel ak uqalaa way xelu yi wa yaxbitum anbiyaa te da leen di ñee ca wàccuwaay ba leen sunu borom di may ci boppam al anbiyaa wa shuhadaa way dee woon ci xare ak anbiyaa yi wa yaxbitu anbiyaa wa shuhadaa bi makaanati min la azza wa jalla sahabatu rasul ke seen paste ba Umar ibn Xattaab ba jël ne ma ahmadu na xam naa nuhibbuhum yow yonent bi doon wax murid yooyu la ñu def ak seen jukko ya ak seen melokaan ya ñu mën a toppandoo leen roy leen ca loola ba bu ëllëgee ñu bokk ak ñoom wàccuwaay ba lu jiitu ñu leen di ñee ñu bokk ak ñoom wàccuwaay ba mu ne leen qawmun yattahabbuuna bi ruuhillaahi azza wa jalla min baxayri arxaamin baynahum wala amwaalin yattahaatuunahaa baynahum mu ne leen dañuy ñoo xam ne dañuy bëggante te bëggante ga ñuy bëggante duñ ko bëggante ngir meen duñ ko bëggante ngir gaño duñ ko bëggante ngir alal yi ñuy jokkalante mu ne tekk mu ne ko wallaahi gi ñaaman rasulullahi ne inna wujuhum la nooru seen xar kanam ya leer lay doon goo xam ne wahum la alaa manaabira min noori yàlla dana def ci penc ma lu mel ne ay tribune yoo xam day mel ne day tiiroo penc waa kër Serigne Touba yi ci penc ma ne leen yaa yaxaafuuna izaa xaafa naas wala am yaxsanuuna izaa xasuna naas alaa inna awliyaa allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun
ne leen ñoom day bu yoma jumaatul akbar téeméeri junni tiit ak ñaar fukki junni tiit ya ñeent ya nga xam ne dana fa gaar mbindeef yi nga xam ne sukuraat ni mu mittee yonent bi nee na boo jëloon téeméeri rab ba mu sar jam ko nit moo gën a yomb sukuraat ko gën a métti téeméeri rab yoo jamono nit ba mu sar yonent yàlla Moussa alayhi salaam dekkal na mu néew ne ko dama bëgg nga xam ne sukuraat mel mu ne ko dafa mel ne ngay fees ab gàtt te muy dund sukuraat moomu noonu mu mittee moom ngay ful téeméeri yoon muy doog a tolloog tiitum ndee bis bu malakal mawti jàkkaarloog ni mu wóor ko ne dëgmal na àllaaxira te doo dëpp yàlla won ko jëfam yi doon jëf yëpp ci àdduna won ko fa mu jëm te foofa jëf rek di fa fayiku ak tiitaange yi doomu aadama yenuy am bu ñuy faatu ak bàyyi gi bàyyi seen soppe yeeg seen alal yeeg seen xarit yi war a dem ci pax moomee ñu war a fanaan ci pax moomee nga xam ne duñ fay tulikoo lu seen jëf mu ne loola téeméeri yoon ngay ful sukuraat mu doog a telloog tiitum bàmmeel alayhi salaatu wasalaam ne junni yoon nga koy ful muy doog a tolloog tiitum àllaaxira yawma jumaatul akbar yawma yaqumu yoolu daanu siiban bis boobee nga xam ne day dekki bi jaaw te fekk xale bu ndaw la woon ndax tiit bis boobee nga xam ne dana wasil koo xamante ni dafa deewaale ab ëmb ndax tiitaangaam la bis boobee nga xamul ne yafiru mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi li kulli imri'in yawma sha'nun yughnihi bis boobee nga xam ne ñu ngi dawante ngir kenn koo xamoon ku ne jàpp ne amel nga ko àq te yàlla du bàyyi benn àq dugg àjjana àq du mën a doon dañ koy isaab delloo ko borom kese yiw bu sa yiw jeexee it ñu jël bàkkaar yi ñi nga amel àq jox la waaye dee fi ko yóbbaale àjjana àq du dugg àjjana bisu tiitaange boobu rasulullaay nee na ñoom ñi yaakaaroon Seexuna Ahmadul Xadim de bu nit ñi tiit bu nit ñi jàq doon jàq moo tax daana wax moom Serigne Touba ne inna atbaa'i laa yaquluuna yawma yud'aa kullu unaasin bi imaamihim sama ñee ma toppoon bu yawmal qiyaamatul akbar ba ñuy àtte ñëpp ci seen i jiit day dañ leen fay ñee waaye duñ ñee kenn ñoom ñi ma yaakaaroon ndax inna sab'a siniina allatii makastuhaa fi Congo maa daxaat fi dunya sama juróom-ñaari at juróom-ñaari weer juróom-ñaari saa yi ma def ci Congo Brazzaville booba foofa day capitalu boor boobu ñu yóbbu woon Serigne Touba ci Gabon fa la administration bi nekkoon ci xam addunaam gi mu ne maa daxaat fi dunya moom ñaata di ma def Congo dara sànku ma ko ci àdduna nee na sama jëf yooyu de li muy xóot li muy ànd ak tumurankeeg yoo xamante ni kenn attuna ko ku du man ñàkk a teg ci ñàkk a tegal cin ga xiif baag tumuranke gaag ya fay matteeg gas-gas fulak pandre gaag booleeg gaynde yu xiif yeeg liñ ko def lépp takk ci weñ gu diis dugal ci biir ndox mi naq ko ak liñ ko def lépp moom Seexuna Ahmadul Xadim nee na waaye loolu muy doon li muy bari ñaari téeméeri nattu ak juróom-ñett fukk ak juróom yoo xam ne benn wàll yu attunu ko waaye nee na loolu li muy rëy maa daaxaat sànkuma ci dara fi dunya adduna sànkuma ci dara ci adduna seesaru zalika loolu ma jëf man Serigne Touba te lottal mbindee fi yàlla yëpp seesaru zalika dana feeñ yow ma tubla sarair bis bu ñu demee ba wura ba dem këng ba bisum jumaatul akbar xam ne yow ma jasaay bis ba yàlla lay fay bisu fayantoo ba nga xam ne al muntaximu ca lay fayantoog mbindeefam yi bis boobee Serigne Touba nee na booba lay feeñ ndax innama dunya laysa bi daaril jazaa nee na adduna du kër gu yàlla lay fay kenn innama asanu fil axira nee na mbir yi àllaaxira la waaye du fii adduna taxul ñuy wax de waaye bu ñu demee bu boobaa daanu xam kii nga xam ne moom Seexuna Ahmadul Xadim topp ko rek moo war ñëpp ndax li ko yàlla xamal kenn mësu ko xam allamani laahul alim bima yashaa'u min ulum wa zabaqit li bi kulum munsarifan bi safadi nee na aji xam jéema xamal lépp lu ma soob ci xam-xam rek yàlla xamal na ma ko rabbi muallimi lay wax sama borom bi nga xam ne moo ma doon jàngal malaktani ilman milkan laa yafuusu bihi man qootuhu duxna aw tasqihi misqaabu nee na bi ma dikkee ci jamono ju lëndëm ji ak colonisateur yeeg seen puissance labbe yeeg seen kàccoor gën amoon ak bëgg a fay diine l'islam bëgg a yëkkati diine chrétien ba fay ko ci àdduna fu ne ba dajeeg Serigne Touba mu téye seen loxo Seexul Xadim nee na lii ma yàlla dénk ci xam-xam boo xam ne moom laa dékkoo loolu ba mën a taxawal l'islam ba taxawal ko samp ko nee na képp koo xam ne da ngay sax meewum jigéen di mooju te boo ñàkkee nàmp mu wàññi la dara wala ñàkk lekk dugub man laa wàññi dara
Sëriñ Tuubaa nee na xam-xam yooyu ma làq kuy xam aw tax say misxaabu mën koo doxnu koo xam ne ñàkk lekk dugub mënu koo ñàkk a def mënut a ñàkk a nàmp nee na mënut a làq xam-xam bii ma yàlla dénk nga xam ne xam-xam la yoo xam ne waxal na ko boppam ci alxuraan lépp lu fi borom xam-xam yi waxoon ne yàlla xam lam kenn nam rek ndeke bu àccaayam lu rëy lii muy Seexuna Xadiim ak ñoom jamono moom la suñu borom namoon bi talabtu min alqaha téere xaf si dañuy wax ne tabaaraka wa taala max naa alif laam miim ba mu ne alif laam miim xam ne moo ubbi alxuraan xam nga li ubbi alxuraan boo ne wallaahu a'lam bi muraadihi yàlla xam lam ca namm xam nga ne loolu la day li ko biir itam di ko jéem a xuus ak jéem a firi ak wax fit dong la baa si mi ma ngay wax waaye alif gi xëcc mi ne ci kanamu baa gi déggoo gaa yi di ko jàngale de yàlla xam lam ca namm rek la ñuy wax kon yàlla daf koo côté kii ko mën a décoté nag alif ga sëñ Tuubaa nee na yàlla ma xamal ne bi awrastukal kitaaba dama laa donnale alquran ci yonent bi yow Sëriñ Tuubaa moom laa dencoon ci alif googu laam gi Sëriñ Tuubaa nee na laqantukal kitaaba yàlla ma ne maa la sa alquran yow Sëriñ Tuubaa te laam ga malaktukal kitaaba yow Sëriñ Tuubaa dama laa moomale alquran am na benn alif laam mim ci saari alif laam mim yooyu ñoo ko yàlla benn alif ga mu ne aw xaytu ko yàllaa ma wax yu xamal man la nekk alquran lépp na mu ko doon wax yoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba ne wa maa yantiqu ani huwa in huwa illa wahyun yuuhaa bi alhamduka ci la alif ga alhamduka ayaati wa fasara li siral ilmi naafihi mu ne moom day Sëriñ Tuubaa nee na alhamduka yàlla nee na ma maa la sax ayaati sama aaya alquran yi wa fasara li siral ilmi maa lay firil mbooti xam-xam yi nekk ci alquran ak njëriñ yi laqantukal xikmatu maa lay xamal ikma yi bal huwa quraanu mubiin téere bu màgg bu tedd bii moom la Sëriñ Tuubaa jëloon ne sa uhdi bihi nafsi wa uhdi bihi sahba mu ne njubug alquran laa tegu ki laa teg képp ku ma yaakaar man Sëriñ Tuubaa moo tax rek moom mi ko xam topp ko mu di lay digal di la tere moo gën di làmbatu loo xam ne xamoo ko de yàlla xam lam ca namm taat siin miim danoo wax ñoom ñëpp ne yàlla xam lan ca namm Sëriñ Tuubaa ne taagi yàlla daf maa wax ne man Sëriñ Tuubaa taxartuka min kulli maa yahuuqu an ayaati daabal naa la ki lépp loo xam ne dalaa naroon a gàllankoor ci dégg sama kàddu gi man Sëriñ Tuubaa nee na siin si yàlla ma ne saqaytuka min maa'i ghaybiya allazi yutahhiruka min uyubi nufuusi yow Sëriñ Tuubaa maa la nandal ndoxam xaybu ba ngay xam lépp lu nar a ñëw xam ko la ca kanam ba dara du la bett danaa la laabal itam ay bi nafsi ak saafara say jàngoro nga xam ne ka doon wax bara anil baaxi minal amradi yàlla ma dañal ci boolem jàngoro yi sifal uyubi wa sifal amradi yàlla saafara samay jàngoro saafara sama yëpp daa di wax ne moom sunu borom tabaaraka wa taala xat maa far na ci man xakaatuhum wajab lépp lu xamante ni gënul ci doomu aadama yàllaa ko far ci man wasa an xayri rasul ihtajab nee na ku du rasulullahi ma yàlla opéré woon dindi ko ci moom lii ma yàlla defal yow amoo ko wa yumahiruka fi ilmi xuyubi dinaa la laabal te xamal la itam ci xam-xami xaybu ya moo tax mu ne allamtani l-ghayba hatta sirtu muntabihan anta alimu lazi allamta yallaahu xalmul xaybi nag mooy xam-xam bu nga xamante ni li war a xew ëllëg nga xam ko tey la nar a xew àllaaxira nga xam ko fii ci àdduna moo tax mu ne bahabi yallaahu kiraamal xuraa bu njëg bi ngay malaaka dajee yàlla dana taxaw ci penc ma puukare woo ma mbindeefam yëpp taxaw mu ne ana kan ci yéen moo mas a dem àdduna ba ñëw te mësuma tooñ mës a tooñ moroomam Sëriñ Tuubaa nee na kenn du wéy ko dul man noonu la ko yàlla puukare woo kat ana kan ci yéen moo mas a dem àdduna ba del ci fekk ma fii te mësta faat sama waxtu yi mësu koo tiimal mësta fay faat mësta julli benn waxtu ki lu waxtoom nee na kenn du wéy ko dul man nee na ana kan ci yéen moo mas a dem àdduna ba ñëw fii te mësuma mooy yàlla ki bàkkaar bu sew la wax bàkkaar yu mag yi nag waxul ko waaye bàkkaar yu sew yi sax mësuma alamasu ilaahi bi lamam mësuma mooy yàlla ci bàkkaar bu sew moo tax alaaji Maalik radiyallahu anhu day wax ne amul kenn ki ñu fi yàlla yabal mas leen atteloo mbindeef jamono leen liggéeyloo ci mbindeef yi illaa arafa fi nafsihi hafawatan aw hafawatin taaba minha illa huwa sax man lu daga mi ko net nee na maa ko nangoo ci lamuñu alaaji Maalik mu ne ku dul Sëriñ Tuubaa
te ñëw jamono liggéeyal si yàlla xam nga sa bopp ay rëcc yooyu fàttali ko du ko tuubal rëcc ba mu des Serigne Touba nasa muhsinan mustaqiman fa xaalahu fi siqarihi wa kibarihi sawaun alaaji Maalik nee na Serigne Touba day mbiram ci ndawam ak magamayam képp ba mu ne juddoo leneen noonu lu la neex yàlla ba fekk yàlla boromam yaakaar naa ne ku judduwul ci soxna suñuy wax jaaratu laay jigéen ji dëkkaaleeg yàlla yaakaar naa ne mënoo dëkk ak yàlla noonu te bañ a mën xam ma ñàkk mën a mooy yàlla waaye soxna su baax soosu yal na ko yàlla fayal moom itam moo tax alaaji Malick waxam jooju Serigne Touba waxal na ko boppam de alqalbu minni fi sal yawmi qad sallima min kulli raynin wa bi rahmani qad allima qad zaala rayna fuaadi wa maha darani kabairi qad mahaha man mahallama ma nee na sama xol mustaraf dim ki lenn yàlla suñu borom xamul ma kudul yàlla man Serigne Touba waaye nee na yàlla moomu def noonu xol bi nag moo far ci xol bi bàkkaar yu mag yi far ci moo xol yi bàkkaar yu sew mosikee jublu sama man Serigne Touba sama xol moo tax daana wax ne kudul man bu taxee bu fa xasee Iblis mën naa taxaw fayu ba mu des man Serigne Touba kudul man Iblis mën naa dugal ci lu yàlla tere wala lu la yàlla digal mu dox sa digg ba yàlla jàjj la nga génn ci waaye man dam yan xun zégil wala waxidu yàlla mosuma jàjj man Serigne Touba kooku mooy xaadimu rasul mi nga xam ne nee na allamta yàllaahu yàlla xamal na ma ilmul xëy bi nee na tahara tuka min kulli ma yaxooqu nee na loolu mooy taat siin miim nga mooy malaktukal ayatil kitaabil mubiin nee na yàlla nee na ma yow laa moomale aaya yu alquran yu mag yi tëdd yi alquran ji nga xamante ni alkarim albaqi bi isni xabistu Serigne Touba nee na ba ma koy wattu man Serigne Touba ci ndigalal yàlla laa ko wattoo waaye xabistu ma anzalahu alimu qabla nuzulihi min almaalumi wattu naa alquran ca kaw man Serigne Touba di jiitu muy wàcc xam nga ne alquran ba mu jógee gul ci yàlla na mu diise woon jóge ki jëm yàlla ji di meloo sunu borom nga xam ne ma ngi wax ne malakil maliku wal maliku xayra kitaabin wallahu tamliku isa talawtu sumunan aw ruban aw nisfan aw hasban rawaytu musbiha loolu kooku doon wax ne ku mënta ñàkk a lekk nee na yàlla moomale na ma ko moomale goo xam ne moom alquran bu doon ci lu moom naa ko ci ñetti ni moome alal yëpp yàlla donnele na ma ko yàlla sarax na ma ko yàlla may na ma ko yàlla jaay na ma ko moom alquran moo tax mu ne su ma masaan xiif wala ma mar su ma jàngee ab isib wala ma jàng rubox wala ma jàngum misif wala sumun wala xasib rawaytu danaa man di bés ban di aji regg nga xam ne kooku mooy xaadimu rasulullahi mi nga xamante ni alquran yàlla ji nga xam ne moom la ñu yonent bi bàyyee te yonent bi ne mook sunnaam si buñ ci jàppee duñ réer dégg ngeen li mu wax de lallahi man di qaada bil Mustafa sharaha tawakkaltu abdan xaadiman la ara sarha wakirlu naa ci yàlla tawakkaltu alallaahi la jiital waaye boo dee firi nga ne tawakkaltu wakirlu naa alallaahi ci yàlla man xaada li shariatu muhammadiya te it la ara sarha kenn du ma gis amag wuute ma ak moom lépp lu mu ko dikk indi woon dinaa ko delloo si ba mu mel na mu meloon lu ki dee woon dinaa ko dekkal lu ki demoon dinaa ko jàng lu ki yàq woon dinaa ko defar wan leen bindee fi ñu leen ma ngi nii lii la fi rasulullah sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon alquran ak sunnaam si wa sunnatuhu insha rabbi ubayinu la wax danaa ko biral ba ñëpp xam ne sunnaam saa ngi nii raamal kitaabu kawnahu mahi bila tafaruqin alquran day moo sàkkoo takkoog man dama ñu tàqalikoog man ndax xam ne ne fu mu ko jëlee ci man nee na yàlla foo ma mën a yóbbu dañ may toroxal waaye Sëñ Tuubaa fi ma teg kenn mënu maa teg fu ko jege sax moo tax mu ne sikrun hakimun xuttahu ilayna wa innahu mukarramun ladayna wa mat nga alquran jox ma de yow yàlla yaa ma ko jox waaye ci man la tedd xam ngeen ne alquran day këram fii ki Tuubaa rek nga koy fekk te ba muy dund la bu doon ay baytul kitaab wut ay néeg wut ay lal teg ko ca di tëdd ki suuf waaye ba mu nekk Sëñ Abdou Lahad jàmbaaram ja bibliothèque bi mu ko defal tudde ko kër alquran ci kanamu jumaay Sëñ Tuubaa jee def ci ay millions yu bare bare tey ji ay milliards rek ne loolu xam ngeen ne amu ko fenn moom alquran fii ki Sëñ Tuubaa rek la ko am moo tax wa sunnatuhu insha rabbi ubayyin Sëñ Tuubaa nee na alquran ak sunna mi leen yàlla bàyyee man mii la yàlla dénk sunna ak alquran bi saraftu kulla wal qalbu xaasio ilallahi bil qur'ani wa sunnati lati
bi saraftu kulla wal qalbu xaasimun nee na sama lépp ci alxuraan ak sunna laa ko tabax man Serigne Touba alxuraan ak hadiis rek ba nekk am na bi alxuraan wal hadiis moo tax képp ko weddi yàlla weddi rasulullahi salaa sallam weddi yàlla weddi yonent bi daa mas a am ku taxaw ne ko Mbàkke bu yàlla ak yonent bi jàllee Serigne Touba Xaadimu Rasuul ne ko taxawal ba mu taxaw mu ne ko bu yàlla ak yonent bi jàllee man nekkatuma moom yàlla ak yonent bi rek la fi nekkal ñëwul ci lenn ban ko gisee ba nin ko noppee gisee ci saayir te du fi jóg mukk noonu moo amee njëriñ ci kaw suuf tax na ba yàlla commencé ñëw jamono ci xutbu yi ab xarnu la yàlla dénk muy téeméeri at yonent bi inna laa la yab'asu ala ra'si kulli mu'atin man judi umur hadha din xarnu bu ne yàlla dana fi wàcce ku yeesal mbiri yàlla yi nekk ci kaw suuf waaye moom ñeenti xarnu lañ ko ci tegal ginnaaw bi mu liggéeyee ba wàccub liggéey la bind ci xaatimatu munaajaat ne ba'da haadal xatti ginnaaw mbind mu màgg mu tedd mii dinaa dëkkaaleeg yàlla seen borom ñeenti téeméeri at yoo xam ne maa fiy dàqal jaam ñi ay lor di leen ñoddil ay njariñ ñeenti xarnu ginnaaw xarnoom bi mu waroon a àtte yàlla dénk na ko Seexuna Ahmadul Xadim nga xam ne kenn mënu koo remplacer moo tax njëkk ginnaaw xarnoom yooyu da nga gis loo xamante ni dana jaaxal adduna de ndokk nag ñun bi ñu yàlla boolee ci ñi fekkee xarnoom bi nga xam ne mooy xayru xuróon yi ngeen ji xarnu Rasulullah ko wax de ndax xam ngeen ne moom day lii mënu andil xasidaam yi nga xam ne moom la bind jële ko ci alxuraan yàlla ji nga xamante ni mooy muxjisaatu Rasulullah bi nga xam ne muxjisaatam la boo xam ne benn muxjisaat ma su ne mel ci muxjisaat yi ndax muxjisaat yi fi yàlla andi woon yëpp ñin ko fi defoon dañ fi doon jóge muxjisaat bi jóge fi ndax xam nga ne ku dekkal ku dee loolu moom jeex na booba boo doxloo ay lafañ booba jeex na boo dekkalee ay néew booba jeex na boo xaree baxalu xalsoom booba jeex na bu la dugalee ki sawara lakk la booba jeex na waaye alxuraanam ji nga xam ne mooy mu'jizatun xaalida mu'jizaatu Rasulullah bii nga xam ne du fi jóge mukk moom la ko yàlla jox muy mu'jizaatam moo tax mu jox ko moo tax mu ne man de sëñ Tuubaa sama dund gi mu'jizatun ta'aqqarat wa xayru xayraatin ladayhi duxirat neen sama dund gi ay mu'jizaati Rasulullah yu mu jël la nga xam ngeen alxuraan bi dox la de moom kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu wa lillahi bi sakantu xam ngeen ne wasaa'iru mu'jizaatil anbiyaa'i zaabat lil hayn mu'jizaat yooyu ma wax yëpp booba la fraaf wala yusaa'iduhaa illa al-haadiruuna ña ko teewe woon képp ñoo mën a seede mu'jizaat yooyu waaye moom diineem ji nga xam ne yàlla da koo def muy diine ji gën a kawe ci diine yi gën cee màgg te boole diine anbiyaaw yëpp muy génn diine muy alxuraan di kaamil téere yëpp téeméeri téere ñeent yi yushiru ala diini kulli wa qawluhu tabaraka wa taala inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahaafizuuna nga xam ne moom ci moom la yàlla denc alxuraan moom la yàlla dénkoon alxuraan di dund alxuraan ci moom te alxuraan jooju nga xam ne mooy mu'jizaatam bi nga xam ne fekk na arab yi ay ahlul balaaxa lan woon wal fasaaxa wa sha'ri ñoom Qurayshin wa kaanu yastajiluuna alkalaamul baliix dañ daan xëccoo ka njëkkante ki loolu lan daan def seen rawante gépp ki leen ko doon def moo tax bi ko yàlla joxee nubuwatoom gi jox ko alxuraan muy mu'jizaatam bi dafa taxaw ne faatu bi suuratin min mislihi na ngeen wàccee lu mel ne moom fa'ajazu an ityaani bi shay'in mislihi danoo mënta wàccee luy nuroog alxuraan ñoom ñëpp mu leen bu ngeen dagale woon seen bopp qaala tabaaraka wa ta'aala qul la in ijtama'atil insu wal jinnu alaa an ya'tuu bi misli haadhal qur'aan laa ya'tuuna bi mislihi walaw kaana ba'duhum li ba'din zahiiraa su ngeen dagale woon seen i effort dimbalante du ngeen mën a mukk andi lu mel ne alxuraan ji kon nag loolu daal day mel ne haadhal kalaam haadha mu'jizatul qur'aan baaqiyatun maa baqiya dunya fekk addunaa fii sax alxuraan di fi sax loolee nag moom la yàlla jox alxuraan jooju mënu doon sukkandikuloo def ko muy sunu dund ñu ñëpp ku ko yor mooy Serigne Touba ne maa ko moom yàlla donnale na ma ko may na ma ko sarax na ma ko jaay na ma ko te alal day defe naa ne ku ca bëgg te bëgg koo ameen gu rafet gu lew da ngay dem ca ko moom alxuraan ku waaye di def ci kaw suuf bëgg def te boole woo ko ci moom Seexuna Ahmadu Xadim boo ko yoree loo ko rafet loo ko am day mel ne alal joo jël ci moomoo ko wala loo abb wala loo xamante dañ la koo sarax wala loo xamante ni da nga koo sàcc te sàcc wóor mën naa waaj waaye mënta wàlli
boo jëlee yëfi jaamur te joxulu ko nga dem ba ca péncum yàlla mu ne la ku la ci joxoon wala ko joxoon ku la ci joxoon ndigal amoo leen looy tontu bu boobaa da nga xam ne àndoon ak Sayxul Xadiim a gën a wóor te loolu muy wax ci alxuraan day ñëpp gis nañ ko te Abdou Lahad nee na li xam le ne moo ko moom def na ci kiimaan gu rëy rëy nit bind alxuraan defar ko ba mu rafet xam ne dina bëgg alxuraan te boobu ku daan wut lu ko neex rek alxuraan nga koy jox ndax mësta yemale alxuraan ak dara mësta yemale waa alxuraan ak ñenn mësta amale borom alxuraan ak kenn Sëñ Tuubaa fa mu leen tegoon amul kenn ku leen mas a teg fu jege foofu ba alxuraan wàccee ba tey mu dikk jël kaamil bi jox Sëriñ Tuubaa mu téye ko ne ko sa kaamil bi de woon na lool waaye faratum kasatum gee ci sóotu Bàqara nga fàttee sàdd genn kàdd gacceen ñëw araf yëpp ñëw nañ te benn bu ne nee na fa mu war a ne waaye faratum kasatum rek nga fàttee sàdd genn sàdd googee yàlla xamal ko ban ubbee kaamil ba Sëñ Abdou Lahad nee na giñ ne ki yàlla moom Sëñ Abdou Lahad ne noonee lan fekke kaamil ba benn sàdd googee ñëwu ca kooka nag xam ngeen ne que téye alxuraan ubbiwu ko ne ko ka sàdd sàngam moo ci manqué xam nga ne fu waay nekk te yor ko de xam nga ne alalam nga yor noo ngi santaat Sëriñ Tuubaa bu baax tey ñaan yàlla fayal na ko bi jaay rasulillahi mi nga xam ne buñ amee ci moom dara war na ko sant ndax raama rasulullahi min ilahi kaw ni xaddimahu abdullahi neen damaa dikk fii du jaamu yàlla waaye rasulullahi ñaan yàlla ngir ma andi ma fi ngir ma liggéeyal ko bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatoo xarra wa inni ahmadu sunnaam sur sell sa laa doon dikk di ko rafetal di ko dekkal di ko teg jaam yi sunnaam la fi bàyyi ak alquran kii ne maamoo alquran te insha rabbi ubayinu wa sunnatuhu sariatu muhammadiya bil Mustafa yàlla jox na ma sariatu muhammadiya alallahi man li qaada bil Mustafa sara tawakkaltu abdan qaadiman la ara sara te xam ngeen ne benn nitu yàlla wala benn xuddu samaan andiwu fi sariya bu bees sariya moom ba mu matee ci yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nihmati wa raditu lakum islaamu diinan ba tey kenn mësu kee dolliwaat benn araf danoo ñëw di ko sàmm rek di ko saxal muy muhaafis al mujaddidi ak di ki teg doomu aadama yi lu ki dugg te bokk ci ñu génn ko lu ki yàqu ñu defar ko lu ki dee ñu dundal ko bu liy dee nag la gën a jafe mooy njëkk a dee buñ dundalee dee woon yow xamoo fi sa xam-xam toll képp ngay waxee nga naan lii bokk ci yow li ngay jàngali képp ba ngay judd fekk ko fi ñëbin téere yi te xëy na seeni xam-xam yëggu fa ba saa bayee demee fanweeri at ak nangam rek la diine gi tàmbalee tasaaroo coowal diine ku ne dégg na ko fu ne nit daw fa dugg di def suhuriya def xalwatiya di dugg di gàncax yi di nëbbutu ki néegi pour mën a sàmm seen diine boor yi di leen rey ku ne xam ne Yasid bun Muawiya bun Abu Sufyaan na mu defoon Asan ak Xuseynu teew ma Karbala loolu lépp fa la diine gi tàmbalee woon ba tey jii nekk ci loxol boor yi ñu di not sëriñ si di leen rey di leen tëj di leen dóor yar Sëriñ Tuubaa ñëw faj aajo yi sëriñ si lan doon bëgg lépp ñoom bay boor yi ba not Ablaye Wade mu raamal ko sukk ci kanamam tàllal koy loxom jaayanteeg moom tey borom doole joo xam mu ëpp boor yi notoon sunu maam ya de xam ngeen ne Maba Jaxu Ba day bi muy dégale sunu maam ya ca somb na ko Buur Siin Kumba Ndoofeen def kenn ku ne dégg na ko ñu tasaaroo moo leen dégale woon ba soxna Jaara des fooy ci Poroxaan ca Ñooro Maba Jaxu Ba dégale sëriñ yëpp sunu kilifa yu mag yi fi newoon yëpp waaye xam ngeen ne boor moom xeex moom yaakaaruma ñu yomb ko ab sëriñ de xeex ak boor moo tax Buur Siin nam leen def loolu ñëpp jàng nañ ko ñëpp xam nañ ko Buur Siin moomee leen ko defoon sëriñ bu mag bii nga xam ne daa ñëw raam sukk ci kanamam ne mbott taxaw ne ko jébbal naa la siin jébbal na sama fas wi di jaxaaw jox la sama bopp seedeem su rëy him ko seedeeno ak li ko Sëriñ Tuubaa wax ne dina ko samp ci kanam buur yëpp yomul jumaat lakk bar loolee ñoom ñooñee ke leen defoon noonee moom la Sëriñ Tuubaa noot ki bëgg yàllaam gi ki nekkal ko ki bëgg Rasulullaah nekkal ko xam ngeen ne kii dey xeex na ba gañe te génnewul puso ab puso sax yoru ko dara luy lore bokkul ci sama yoon wi la daan wax noo ngi santaat Sëriñ Tuubaa bu baax te yemale sunu kàddu foofu te ñaan sunu kàddu yi fekk leen ci jàmm waa Nasru TV maa ngi siyaar ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu